Actualité 1/4 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alxames juróomi fan ci weeru décembre tolloog ñaari fan ci weeru maami koor tolloog fi ger bi tolloo ci ñeent téeméeri fan ak ñaar fukki fan ak juróom ñaar ñu ñëw ngeen ci li nga xamante ni mooy li gën a fës ci xabaar yi. rajo bi nga xamante ni mooy wax ci armée bu Israël mooy wax de jëlee ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon ci jamono njiitu Shabak. muy kuréel gi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu sécurité ak lu aju ci foofu noonu ca biir Israël ñu koy tuddee Yoram Cohen mooy xam ne ki nga xamante ne mooy Netanyahu de yemul ci maanaam ñi nga xamante ni mooy ay noonam rek waaye dem na ba ñi nga xamante ni ñooñ lay liggéeyal sax da leen di yëddu mooy da leen da teg bët ci ñoom pour ñu koy bàyyi xel ñooñu di leen di caméra ak lu nekk ñu koy def mu ne am na ay personnalité yoo xamante nii kat kii na daf ma daan sàkku pour maanaam ma ko yeddul pour xam seeni mbir lan la jamono yoo xamante ni maanaam sécurité am na problème yoo xamante ne am na foofu noonu ci biir Israël télé bi nga xamante ne mooy canal 12 mooy xam ne ne jamono bii de am na ay waxtaan yu taratar yoo xamante ni ñu ngi koy amal ci diggante ñi nga xamante ni ñooy Israël ak ñi nga xamante ni ñooy waa Hamas pour weccoo li nga xamante ni mooy lu aju ci wàllu kii prisonnier ba waa Égypte ñoo ngi xam ne sax wala Hamas ci boppam ñoo ngi xam ne ñoom de kii bi nga xamante ni proposition bi nga xamante ni moom la Égypte teg jamono bi ci table bi ñoom wane nañ ko kat nangoogum nañ ko maanaam di xaar nag beneen côté bi ba xam ñoom itam lan la ñuy def li nga xamante ni moom la ñu tuddee observatoire européen de Méditerranée pour la kii les droits humains mooy àq bi nga xamante ne yëngatu ci lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama te dëkk yi nga xamante ni ñoo nekk ci kii Méditerranée bi seq ko ñoo xam ne armée bu Israël de dafa amal ay nit ñu dafa lakk tey ay nit ñu xamante ni kat woy daw làqu leen ci seeni xayma mooy seeni tant yi nga xamante ni ñoom lañ nekkoon feene ca Mawaasi ca Khan Younis ñu xam le ne de am nañ ay image yu xamante ni yu raglu sax jamono bi nga xamante ni ci la ñuy seppi ñenn ci ña nga xamante desitu xale yi nga xamante ni ñoom ñoo lakk foofu noonu nee na xale yi dañoo lakk ba xam doon ay këriñ li nga xamante ni mooy kii Amnesty International ñoom it de ñooy tuumaal ki nga xamante ni mooy armée bu Israël ne ñoom de dañoo def crime contre humanité waaye dañoo def li nga xamante ni mooy génocide contre li nga xamante ni mooy population bu Palestine fene ca Gaza ñuy xam le ne de ci ay déclaration gannaaw ba nga xamante ne amal nañ gëstu yu ñu amal de ñoo ngi xam le ne li ñu xamante ne moom lañ wax de am na am nañ ci firnde yu mat sëkk yu xamante ni kat day teg tuuma ki nga xamante ni mooy Israël al-Qassam muy el armée bu Hamas ñooy xam ne de ñoom de tey am na ay song gu xamante ni def nañ ko ci force Israël yu xamante ni dañ doon dox tollu woon ci juróom fukki soldat ñu sànni leen lii nga xamante ni kat mooy kii seen missile bi nga xamante ni antipersonnel la fee nga xamante ni moom la ñuy tuddee tallal xawa nekk ci bët Saalum bu Gaza ña nga xamante ni ñoo ca nekkoon nag nee na ñëpp de wadd nañ ñii faatu ñii jëlee ci gaañu cëslaay yoo xamante ni ñu ngi ci sukkandikoo ci Al Jazeera ñuy xam le ne de am na lu toll ci fukki nit ci waa Palestine yoo xamante ne ni kat tey dañoo kii woon dañoo amoon li nga xamante ni mooy dañoo demoon ba fatt gannaaw ba nga xamante ni armée bu Israël kat moo leen sànni woon ay kii yoo xamante ni ay gaz bu feenee ca dëkk bi nga xamante ni moom la ñu tuddee bayti foori nekk fee ne ca bët gànnaar bët penku bu kii bu Naples nekk fi ca defal Gharbiya armée bu Israël de mooy déclaré ne am na lu toll ci fanweer ak ñaar ci soldaaram yu xamante ni ñàkk nañ seen bakkan feene ca Jabaliya ak Baytullahiya gannaaw ba nga xamante ni ñoom fay amal ay congo ñuy xam ne nag lii de nekk na ab bilan bu 10 a 10 bu xamante ni dafa tàbbi seen kaw la nga xamante ni moom lañ fa ñàkk seen bakkan noona waaye nag ñu xam ne gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñu ngi naqar loola de am na ay junne ci waa Palestine yu xamante nii de ñoom itam ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xamante ni mooy jëf ji ñaaw ji nga xamante ni moom la Israël di amal foofa actualité en bakkan amaloon nañ wéeru ngànnaay gu xamante ni am na diggante Israël ak Hezbollah nga xamante ni waa Hezbollah da ñoom respecté woon nañ ko ba di ko doxal Israël nag continué woon di amal li nga xamante ni mooy jalgati ci wéeru ngànnaay booba ki nga xamante ni de moom la ñu tuddee Jasper Jeffers
Jasper Jeffers moom mi nga xamante ni kat moom moo war a contrôler moo war a teg bët te wéeru ngànnaay boobu nga xamante ni moo am feene ci Amérique tam nekk benn général ci armée américaine moom de àgg na fa nga xamante ni moom la ñu tudde aynu tiina ba tasefa ki nga xamante ni mooy Nabih Berri ñi nga xamante ni ay njiitu commandement yu armée bu Liban ñooy xam ne ñoom it de ñu ngi continuer seen renforcement yi nga xamante ni moom la ñuy def ci tasaaroo ga nga xamante ni moom la ñuy amal feenee ci bët Saalum bu Liban gannaaw ba nga xamante ni kat commencé nañ appliquer mooy commencé nañ doxal déggoo gi nga xamante ni moo am ci diggante Hezbollah ak Israël ci weer ngànnaay mooy xam ne ñoom de ñoo ngi ñoo ngi continuer di teg bët xotti ci yi nga jalgat yi nga xamante ni moom la armée bu Israël di def mooy dugg nga xamante ni moom lay dugg seeni dëkk foofu noonu ak yàqte yi di fa sànni ay gànnaay ak yooyu ñuy xam ne ñoom de tey ci diggante li nga xamante ni mooy 14h00 ba 17h00 mooy gannaaw ba nga xamante ni ñaari waxtu ci bëccëg jot na ba juróomi waxtu ci ngoon ñoom de nee nañ kii nañ te ñoo ngi doon amal ay explosion ñoo ngi doon kalaateel ay kii ngànnaay yu xamante ni armée bu Israël moo ko fa sànni woon ngànnaay yu xamante ni dañ koo sànni woon ci te kiiwul tàkkul moom nag moom lañ jëloon doon ko taal balaa mu fa faat ñi nga xamante ni ay nit loolu nag nee na amoon na dëkk bi nga xamante ni mooy Suur ak Hanoush ak Betron ak ñaari gox yi nga xamante ni moom lañ tuddee Aynata ak Bint Jubayl ak Shaban ak Hasbiya nee na dëkk yi yëpp kat amal nañ fa loola actualité en 24 li mooy li nga xamante ni mooy li gënoon a fës ci Liban ñu ñëw ngeen ci Syrie actualité en 24 fee ci Syrie de comme ni nga xamante ne noonu lañ leen ko tuddee woon fan yii nii moom it de dëkk baa ngay gën di tàng dëkk baa ngay gën di jaxasoo ba tax na kii nga xamante ni kat mooy Bachar al-Assad ñoo ngi ragal ne kat ak nguuram moom commencé na jeex ndax gannaaw ba nga xamante ni de li nga xamante ni ñooy woy fipp ya nga xamante ñoo joxante loxo ñu leen di tuddee xasat muy quwaatu Suuriya démocratie jamono ba gannaaw ba nga xamante ni teg nañ loxo dëkk bi nga xamante ni mooy Halab teg loxo tey dëkk bi nga xamante ni mooy Hama moom it de daanu na seen loxo ba ñoo ngi xam ne ñëpp ñu xamante ne nekkaloon nañ fa armée bu Syrie te nekkoon fay njiit ñoom de daw nañ génn dëkk ba tax na ñoo ngi déclaré ne ñoom teg nañ loxo lii nga xamante ni mooy kaso ga nga xamante ni mooy kaso ga gën a mag ca dëkk ba ña nga xamante ni ñoom lañ fa tëjoon ñoom ñëpp libéré na leen ñu daw daal di génn loolu nag nekk mbir yoo xamante ni mbir mu doy waar la ba tey ñi nga xamante ni ñooy armée bu kii way fipp yu Syrie ñoo xam ne ñoom de kii nañ pare nañ ci gëstu yi nga xamante ni moom lañ doon kii mooy yëdd yi nga xamante ni moom lañ doon yëdd port bi nga xamante ni mooy port bu Hama te nekk kii aéroport militaire ak fii nga xamante ni mooy jabalu Zeynul Abidin ak xari dëkk bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Xamuhana nekk sa bët gànnaar bu kii bu Hama waaye ñoo ngi seetlu ne kii yu baree bari de ñoo ngi seetlu kat nit ñu xamante ni ñu ngi génn seen kër ñu baree bari fi ca ay quartiers yu wuute ca dëkk bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Hims jëm fee nga xamante ni moom la ñu tuddee Tartus gannaaw ba nga xamante ne Hims gii ngi nii kat moom itam gars yi dañ ko teg bët ba ki nga xamante ni moo jiite moom la ñu tuddee Muhammad kii Abu Muhammadul Julani moom mi nga xamante ni moo jiite way fipp yi mooy xam le ne de li nga xamante ni mooy waa Hims ñu ngi ñooy xaar te ñun de maanaam fas nañ yéene dem xettali leen mooy fas nañ yéene dugg dëkk boobu ba tax na dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo am ak Syrie frontière bokk na ci dëkk ñu nit ñu bon ñii nii nga xamante ni mooy Israël ñoom seen njiitu jëwriñ mooy Benjamin Netanyahu moom de ñoo ngi xam ne mi ngi amal jamono bii de ay waxtaan yu baree bari loolu nag lam cey gëstu mooy mbir ya na nga xamante ne noonu lay doxee foofu noonu ca Syrie ba tax na ñi nga xamante ni ñooy sax kuréelu way fipp ya ñoom de ñoo ngi gën a am confiance bay maanaam di joxante di bàyyiloo xel ñi nga xamante ni ñooy ambassade ya nekk fene ca Damas ñuy xam ne ñun muharada Suuriya muy opposition bu Syrie ñun de ñoo ngi dalal xelu ñi nga xamante ni ñooy ambassade yi nga xamante ni ñoo nekk fene ca Dimashq ne leen bépp changement bu xamante ni am na fii ci Syrie de loolu de warewul ne maanaam li nga xamante ni kat mooy kii muassasatu dawla mooy institution yi nga xamante ni moo ŋànk
nguur gi fii nii dafa nekk lu xamante ni lu nërmelu lay nekk ba tax na ministère bi nga xamante ni moo gàlloo lu jëm ci wàllu kii communication te bokk ci nguur gu Syrie ñoo xam ne ñun de ñoo ngi wattandekuloo ñi nga xamante ni ñu kat ñooy kii ku jéegi ñuy kii diffuser ay kii yoo xamante ne ay vidéo yoo xamante ni kat yu ñu kii lañ yu ñu créé lañ te di ci jëfandikoo li nga xamante ni mooy kii intelligence artificielle vidéo yoo xamante ne dañ ciy wane ne kat ki nga xamante ne mooy Bacharul Assad kat bàyyi na nguur gi ba daal di daw ba tax na ki nga xamante ni mooy Israël moom it de nee na moo ngi wattandekuloo ki nga xamante ni mooy waa Iran ñu yónni ay force muy ñu yónni ay soldats fi nga xamante ni ñoo mooy ci Syrie wala ñu jël ay kii yoo xamante ni kat ngànnaay di ko jox waa Syrie wala waa Hezbollah ba tax na rajo bi nga xamante ni mooy wax ci armée bu Israël mooy xam ne ne kat li nga xamante ni jëlee ko ci cëslaayu ci wàllu militaire ñoo xam ne ni ñoom de li nga xamante ni moom lañ bëgg li mujj ci liñ bëgg kat mooy li nga xamante ni mooy Syrie lu rot ci loxoy waa Iran nee na ñoom kat dinañ def seen kéemtalaay kattan ba loolu du am mooy jaral na leen sax maanaam joteeg waa Iran ba tax na ñi nga xamante ni ñooy idaratul amaliyat al askariya mooy ñi nga xamante ni ñooy doxal lépp lu jëm ci wàllu militaire fene ca armée bu kii opposition bu Syrie bi ñoom de ñooy wax ne kat ñoo ngi sàkku kat ne jamono bii kat nañu dagg lépp lu xamante dafa aju ci wàllu militaire fene ca Hims kat waaye ñoo ngi woogaay yi itam ne leen nañ génn kat ñoom ñooña won ginnaaw ki nga xamante ni mooy Bachar al Assad pour maanaam fexe dellu ànd ak ñi nga xamante ni ñooy opposition ba tax na li nga xamante ni mooy nguur gu Syrie mooy Bachar al Assad ak ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal ñoom de jël nañ bépp buntu bu xamante ni dafa jëm fene ca Damasque rek seen capital muy Dimashq foofa de ñoo ngi koy teg ñoo ngi fay teg ay barrage dafa wàccee li nga xamante ni mooy seeni char de combat yooyu ba tax na pont bi nga xamante ni moom lañ tuddee Jisr Arsata ak Sawatir ki foofa kat am nañ ay kii yoo xamante ni ñoo ngi koy maanaam Jisr Arsata tëj nañ ko waaye ñu ngi koy amal ay kii yoo xamante ni kat ay barrage yoo xamante ni ay suuf lañ fay def ak yooyu ak ay kii ay char de combat armée bu Israël bëgg ñoom it seen télé bi nga xamante ni moom la ñu tuddee canal 12 mooy xam ne kat ñoom de seen ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu militaire ñëpp ñoo ngi préparé li nga xamante ni mooy daanu ki nga xamante ni mooy Bacharul Assad waaye ñuy wattandeku da kat ñi nga xamante ne arme yi nga xamante ni moom la Syrie yoroon tam nekk arme yu doy waar kat ñoo ngi wattandeku pour maanaam mu bañ a àgg fee nga xamante ni mooy sa kii mooy ci loxo ñi nga xamante ni ñooy ku jéega ba tax na li nga xamante ni mooy observatoire syrien ñooy xam ne kat am na lim bu bare ci ay nit ñoo xamante ne rawatina ci ay kii soldats yu armée bu Syrie ñoom kat ña nga taxaw wër dëkk bi nga xamante ni mooy Himas ba tax na Syrie jamono bii moom heure bu nekk rek mën nañoo wax ne ki nga xamante ni mooy Bacharul Assad daanu na donte sax maanaam loola dina métteegum lool waaye de jamono bii moom ak nguuram moom yànq na lool ndax kat ñi nga xamante ni ñooy opposition bi dëkk bu ñu weesu rek daanaka moom dañ koy moom daal di jàllaat ci beneen actualité en vacat li mooy li gën siyaar baax ñëpp rek ak yeneen groupe yi nga xam ñoo fay dugal xibaar yi di jógee ci Moyen-Orient ak yeneen xibaar lii ma dugal nii nag dugaluñ ko ngir tasaare xibaar dañ ciy déglu ngir jéggalu ñi nga xam ñoo ñu topp ndax dafa am xibaar boo xam ne ñu fay dugaloon keroog muy le premier ndax guerre bi am ci Syrie mi ngi tàmbali le 27 waaw keroog boobu rek bañ ne Russie daa bombardé xolfatul xamaliyaat bi nga xam ne fa la terroriste yi nekk dañoo waxoon daan ne faat nañ Mouhamadou Joulani mii génn ay photo yi sax nañ du moom am yu site yu bëri ñu gis yoo xam ne ne faatu na bañ defante ab communiqué boo xam ne communiqué bi boo gisee moo li ñu yor ñoo nuroo ñu wanoon ñu tam ñu jugaloon daan ne faatu na waaye faatoom boobu nag day mel ne sëxut kon loolu ñu ngi koy jégalu moo tax ñu koy dugalaat nii di kii noonu première fois nag depuis crise Syrie bi kii nga xam ne moo jotee yëf yi doon kilifa Hayatu Tahrir Sham mooy organe bi nga xam mooy libéré Sham muy Mouhamadou Joulani mii nga xam daanaka bëri na ay jaar-jaar lool ci lay xew foofa lépp daal moom ci loxoom la nekk ndax moom mooy kilifa ga donte ñoom taxawal nañ seen gouvernement bu yàgg wane na xukuumatu inqaas waaw mooy gouvernement de Syrie xaw ma nañ ko wax xaw ma Solaay sax xaw ma Syrie sax
waaw gouvernement bu taxaw nañ ko waaye moom mii génn na tey jii kon muy na kon fàttuwut loolu na la rectifier noonu rek di ko jégalu ñëpp rek koo xam dégg nga xam ne tam maa waxoon waxee tamit moom man njëkk ma ko sama maam waxoon na ko fi kon maa waxoon waxit waaw ba sàmbara ji dem nag kon maa ngi jégalu ci loolu bu baax waaw moom mii nag bëri na ay tur lool nag yu ñu koy wooyee Mamadou Diorane yeeg yu bëree bëri waaye nag tey jii dañ ne man sax gis naa ko ci mu taxaw ci buntu porte oto bi di génnoon nit ñi di ko sëree ak kii ci xamaa googu nga xam ne mel ni libre nañ ko vitesse wi nga xam ne moom ñu dawee nag doy na waar lool moom ngeen gis noonu muy borom sikkim boobu waaw moom nag gis nga mu sol yëre civil noonu ak noonu waaw moom daal ngeen gis ko foofu fi mu nekkoon nag foofu dañ ne hinda xel xaatil xalab a taarixiya mooy bi muy fotowu dañ ne gis nañ ko muy fotowu ci satop xale boobu nga xam satop boobu historique la mooy foofu ñu yéegoon keroog noonu mooy tabax yu yàgg yooyu nga xam ne exceptoire lay doon waaw ginnaaw bi nga xamee ne dëkk bi complètement génn ci contrôlé goo xam ne nii force gouvernementale bi moo ko doon contrôlé nga xam ne ñoom way terroriste yooyu xam nga way fipp yooyu ñoo ko kii nga xam depuis 2011 ba tey ñoo ko daan contrôlé waaye temps yi ñii ñoo koy contrôlé mooy ñoom Mamadou Diolani mii loolu nag dañ ci préciser baax di jégalu ñëpp rek ñoo xam ne moom affaire yi noonu la léegi nga tarqi léegi nga mbëkkante waaw moom nag waaye ñu noonu daal daa réellement loolu ngeen gis noonu ñu génn ko muy force iranien yi nga xam ñoo jàppale Bachar Assad nee ñoo jàpp ay njiit yoo xam ne ñi ngi ci terrain bi doon ay terroriste waaw ñu wane na lii dañ ko publier ngir njàqare li nga xam moom ñuy àndal ak tiitaange ji ñoo ñëpp xam ko waaye nag dama wane ne si la fay xew compliqué koo xam ni daanaka jaxasoo ndax fasaayil yi dañoo bëri jëbaxaat yi ak fasaayil yi dañoo bëri lool drapeau yi bëri lool bu dee lu mel ne ki li nga mën a xam Hizbullah ak Hamas kataay Xassam ak Saraya al-Quds kataay Abu Ali Mustafa ak jihaad ak Xassam ni nga mën a ràññee dëgg-dëgg ñii dañoo jaxasoo comme doy na waar ndax ña nekk ci front yooyu di xeex yu bëree bëri lañ ay jëbaxaat yu bëri la ak fasaayil waaw moo tax nag daanaka yi fi jaxasoo lool te ñoom tamit am nañ doole ndax occidentaux yaa ngi seen ginnaaw américains yaa ngi seen ginnaaw israël yaa ngi seen ginnaaw turquie tamit maa ngi seen ginnaaw bu baax a baax waaw ndax turquie tamit dafa am ay enjeu yoo tax kii ndax ñoom sax dañuy gëm ne xale googu noonu ci ñoom la bokk te daa dóor xale ci turquie la bokk waaw te it loolu ay vidéo yi dana dugg bi ñu toppaatee Bachar Assad tamit ñi ko daan jàppale ku ci da nga am loolu day sëkk ndax ku ci ne sa dëkk daa dëgg ku sa dëkk dëgg nag doo feccaani Hizbullah nee na ñi ngi leen jàppale nañu xaasim nee na ñuy pegg Bachar Assad di ko jàppale te it la amoon 2011 la waraloon 2011 Bachar Assad génn ci tamit boobaa Hizbullah la woon waaw Iran gi war a jàppale tamit mi ngi ci ay détails bu dee Russie tamit na ko war a jàppale des na ndax gis naa seen hostile yi ñuy damay retiré woon ndànk-ndànk kon nag mbir mi dafa compliqué ndax boo nangoo grande ville day xaw a kii doon si réew mu yaatu la waaye boo dee Alep Idlib ak Hama gi nga xam ne moom lañ libéré loolu day tegtal ne ñoom am nañ kattan Mahamadou Diolani moom ñu wax ne faatu na dafa tamit gis nga ko noonu moom tamit nit ku doy waar koo xam ni bëri na ay jaar-jaar lool waaw kon daal li am solo mooy doy na waar ñi jàpp daal jàpp gi wàll gu nekk côté bëri la ñuy jàpp ndax métti na lool yeddi xoon Aronoot nekk ab yëglekaay bu Israël li am solo rek mooy xam nga àddina moom dafa doy waar ñun demee amuñu ay mbokk ñoom ñii nga gis nii daanaka siif yi nekk ci Amérique ak tasaar yu àddina bi lépp lu Israël dugg wala képp ku nekk ci àddina bi doon kilifa na nga xam ne yow ñii lay xool di lijjanti say mbir ndax alal ji seen loxo nekk waaye milliardaire bi ñuy wax milliardaire américain la Michael Bloomberg mi nga xam ne nii ñi ngi gam-gamle alalam mu tolloog 102 milliards de dollars 102 milliards de dollars loolu boo doon xam boo doon estimé ci milliards CFA moom kenn xamul nu mu toll te estimation boobu ki ko def mooy magasin bi ñu wax Forbes magasin majalla Forbes boobu moo def loolu moom Michael Bloomberg nag nee na dana coobare rek ci lu dara nga xam kenn forcé ko lu tolloog 3 milliards de dollars dana ko joxe pour ñu mën a réhabiliter mooy defaraat colon yi nga xam ne ci nooru Israël te amoon ay dégâts matériels yoo xam ne cause bi nga xam ne moo ko waral mooy guerre bi amoon diggante Liban ak Israël mooy Hizbullah kii moom la dana jox 3 milliards de dollars wax xoolal loolu moom alal 3 milliards de dollars mu ne da koy dimbale ñoom pour ñu defaraat
waaye léegi xoolal ñooñu nag ba bande de Gaza ak ruq boobu ñu leen wër ci ay jullit yoo xam ay multimilliardaires lañ waaye kenn ku ci ñemee jigati 200 francs joxe ko amut kenn ñime ko kenn personne te xool milliardaire bi ne di joxe nga xam ni 3 milliards dollars waxul 3 millions dollars 3 milliards dollars loolu ñaata lañ millions CFA kon ñoom léegi li am solo mooy ñun nañ toog seetaan rek ñun amateur lañ spectateur lañ daal ci àdduna bi dañuy seetaan rek di condamné rek nu condamné non nangam naam yooyu ay caaxaan nu diinu ba kañ nu diinu feesul ay saako laa ismi wala wax ni mu joxe loolu ke lu muy jëriñ nu diinu rek albayaan alxitaam yi nangam naam nu diinu bi as di xibaaraat nangam naam di kàcc dem rek lu muy jëriñ ñii moom li ñuy def moom lu concret la ñuy def dañoo jël wax wootee ko jëf dañoo jëf kon wootee ko wax ñun nag jël jëf wootee ko wax di wax rek coow waaw nu diinu bi as xibaaraat albayaan xitaam yi nangam naam sa naaxu sa alijaraat sa alijaraat lasimi nangam naam alxayru daroor yi nangam naam di wax dara yak la suus xoolal loolu rek fii nii te moom mi ngi def lii nii ay morom yu bëree ngi taxaw pour delloo Israël fa mu nekkoon kon moo tax jàmm du am